salaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokk Sénégal ñu ngi leen di nuyuwaat beneen yoon ginnaaw bi ñu nemmeekoo ni jàmm dellusiwaat na ci réew mi ñu ngi jaale ñi nga xamante ni ñoo ci ñàkk seen bakkan di wax ne nag ñi ñàkk seen bakkan perte wuñu déedéet perte wuñu bu kenn ñi ñàkk seen bakkan dañoo perte déedéet perte wuñu ndax dañ doon xeexal seen réew ba seen bakkan rotti am na ñoo xamante ni dañoo téye drapeau national ñu jam leen bal ñu faatu ci kon kooku am nga ngërëmal yàlla ci ni nga xamante ni loolu mooy dëgg léegi nag xeex bi man dama yaakaar ne dafa nooy rek waaye yaakaar naa ne bu ñu amul chance na dëggal ci kanam ndaxte fan yi ñu ngi dégg ne ñi nga xamante ni ñoo doon assister manifestation yi ñu ngi leen di jàppaat benn par benn di leen yóbbuwaat ci kaso yi loolu nag damaa jàpp ne su fekkente ne dañ ne na nooy kon day nooy continuer mais warul nooy tey suba mu dëgër dama ne li fi nekkoon jógewu fi ndaw ñaa ngi fi ba tey ànd ak seen kàttan Macky Sall delloo si sa xel bu baax li nga xamante ni loolu lañ doon doxal démb bi politique gu Abdou Diouf yooyu amatu fi jeunes yi léegi dañoo yeewu jamono yi nga xamante ni actualité day xew léegi-léegi nga tëdd ci sa lal jot ko léegi-léegi ci jamono jooju nañu tollatuñ ci jamono ji nga xamante ni dara day xew ñu war fas dawal ko 3 jours ñëw jox la ko nga doog a yëg ne dara xew na kon Macky Sall gën a la delloosiwaat sa xel bu baax a baax man la ma xamul ñi nga xamante ni ñoo nekk sa ginnaaw Moustapha Niasse lan lay def ci sa ginnaaw Aminata Mbengue Ndiaye lan lay def ci sa ginnaaw Mimi Touré lan lay def ci sa ginnaaw Aïssata Tall Sall lan lay def ci sa ginnaaw paa yi nga xamante ni ñoom ñoo toroxaloon Sénégal démb ak barki démb ñooñ lan la ñuy def ci sa ginnaaw Macky Sall nañ waxante dëgg lan la ñuy def ci sa ginnaaw war nga am nag leçon bu rëy rëy ci li xew gis nga keroog biñ ne dañoo war a libérer Sonko am na bis bu ko jiitu vendredi bi amoo benn xawma dimanche bi ak lundi bi amoo benn nit boo nga xamante ni moom moo lay pousser ci lii ba pare nga gis ko ci plateau yi mu toog di la défendre Idriss Seck lan lay def ci sa ginnaaw Macky Sall bu fekkee bëgg nga liggéey réew mi ñii lan la ñuy def ci sa ginnaaw ñii bàyyi leen ñu dem retraite ji APR am na ay ndaw yu nga xamante ni am nañ ay xam-xam nekk ay patriote bëgg réew mi mais ubbil leen buntu ñooñu ñu liggéey réew mi bàyyi leen caaxaan yi li ngeen nar lan la bàyyi leen caaxaan yi damaa bëgg nag ñu xam ne jeunes yi léegi dañoo yeewu nekkatuñ ay jeunes yoo xamante ni tey dañuy ñëw di ñu manipuler ci ay 1000 francs ay 3500 ay 5000 affaire yooyu quoi ay jeunes lañ yoo xamante ni bu fekkee da nga ñu bëgg a manipuler da nga ñuy def comme ni nga xamante ni noonu la Sonko di manipuler ndaw ñi mooy di leen gëmloo réew mi di leen xam ne seen réew fii la commencé fii la toll su ngeen bëggee seen réew avancé jëm ci kanam taxawaay bi ngeen di am yaakaar naa ne yéen ñi nga xamante ni yéen a yor réew mi ngeen gis ndaw ñi nu ñuy yeewoo ak jamono ji nga xamante ni jamonoy actualité nga xam da nga koy jot léegi kon yow war ngeen a delloo seen xel te xam ne nekkatool jamono joo xam ne da ngay fekk benn waay mu toog nga solal ko t-shirt ne ko ñëwul ñu dem fee nga tàccu ma dëgg la ba tey am na ñoo xamante ni gore dinañ ba boo leen joxee 100 francs ñu topp la nga jox leen t-shirt ñu topp la waaye am na ñoo xamante ni bu ñu la toppee tamit jàppal ne seen connexion moo jeex moo am problème boo leen joxee 2000 francs xam nga nan la ñuy def bu ñu demee ba ca mbooloo ba dañuy wëññeekuwaat dem jël xaalis boobu nga leen jox moo xam 2000 la moo xam 3000 la ñuy dem jëndee ko connexion dem seetaani lan la Sonko wax dem seetaani lan la lay de la commune dugal dem seetaani lan la xalaat TV wax kon toujours da leen bàyyiwaat seen xel manifestation yi nag jàpp naa ne waroon na jeex waaye nii ma gis forme bii nga xamante ni moom la ñuy toppee gars yi benn di leen jàpp yaakaar naa ne mën ngeen koo delloo si waat te baaxul ci réew mi baaxul ci yéen kon delloo si waat leen seen xel bu baax a baax ngeen arriéraat delluwaat ginnaaw te liggéey réew mi ni ma ko waxee woon bee passé 2024 bokkoo 2024 Macky Sall bokkoo ñaari at ak genn wàll gi la fi dese taxawal nga liggéeyal sénégalais yi paa yi nga xamante ni ñoo topp ci sa ginnaaw di direeku te yow wóor na la ne ñii topp sa ginnaaw di direeku di la wax loo xamante ni gëmuñ ci dara yow xam nga ne ñii seen intérêt bopp moo leen tax a jóg yow xam nga loolu mais nag yow yaa leen ubbil buntu yi ne leen ñëw leen ñoom yow xam nga ne seen intérêt bopp moom moo leen tax a jóg mais yow yaa leen ubbil buntu yi ne ñëw leen kon nag bàyyil xel bu baax a baax li xew bëgguñu mu xewaat neexuñu waaye su fekkente ne da nga continuer bëgg a xewal li xewoon ak jeunesse bi nga xamante ni dañoo conscient
billahi di nga tàbbal sa bopp ci guuta du ma ne di nga tàbbal sa réew mi ci réew mi ci guuta ndax réew moom tàbbi na ci guuta ba pare yow yaa ko mën a dindi ci guuta gi dindi ko ci guuta gi mooy man naa taxaw ak jeunesse Sénégal ne leen 2024 man bokk ma naa taxaw ak jeunesse Sénégal ne leen maa ngi baalu jéggal leen ma te yàlla tax ñii nga xamante ni ñooy sama encadrement ñun bëgguñu ñu ne encadré ñun bëgguñu leen di leen gis ñun doyal nañ ci ñi nga xamante ni ñun ñoo la encadré bëggatuñu di gis Moustapha Niasse mu toog assemblée ñun loolu Sénégal bëggatu ko quoi tamit ñun bëggatuñu Aminata Mbengue Ndiaye yow ñuy toog di gis ñi nga xamante ni ay waa PDS lañu woon démb nga xamante ni réew mi kaw bi nga xamante ni tey ji moo dar réew mi ñoom ñoo ko teg après ñun ñu wëlbatiku di gis ñooñu sa ginnaaw encore kon tamit respecté ñu ñun dañ doon daw barki alxuraanul karim di sonn ci yow Macky Sall dañ doon daw di sonn ci yow pour jëlee fi ñi nga xamante ni ñoo doon yàq réew mi mais tey ñun gisuñu lu dul yow da ngaa toroxal sénégalais yi gisuñu lu dul da ngaa toroxal sénégalais yi kon lii nga xamante ni moo nekk di xew li nga xamante ni moo nekk di xew Macky Sall génn ci te nga dimbale réew mi dimbale sa bopp te nga jël xale yi nga xamante ni ñu ngi biir APR am xam-xam am nañ ci am ñoo xamante ni ñu am jom lañ ñu xamante ni ñu bëgg réew mi lañ ñu ngi biir APR billaahi ñun boo leen jëlee encadré leen teg leen ci seen wet dinañ la liggéeyal te duñ la nax mais paa yi nga xamante ni depuis Senghor ba tey ñu ngi fi di lekk alalu réew mi boo fekkente ne nanguwoo génn ci paa yi wallahi azim yow di nga gouverner ba sa mandat yi jeex te fuñ tuddee Macky Sall ne cam waaye président boobu kay moo gën a yées ci président yi fekkete yow dara yóbbuwul ko lu dul ñi nga xamante ni ñoo doon toroxal réew mi depuis bu yàgg ba tey ñoom ñoo la yóbbee ci lu mel ni kon delloosiwaat sa xel dafa jot delloosiwaat sa xel dafa jot li nga xamante ni génn na ci ay ndaw ñi nga xamante ni génn na ci ay xale nga gis ay maire nga gis ay paa dañoo toll xoolal ci jamono joo xamante ni manifestation bu amee manifestation parents yi tereetuñ ndaw ñi ne leen bu leen dem ci manifestation yi ndax maire yi nga xamante ni tey man ñun sunu yaay dafa yor portable di connecté wu di xam liy xew ci réew mi yaayu keneen léegi maire dañuy connecté wu maire dañuy jënd paas maire dañuy dugg Google maire dañuy déglu maire dañuy dem ci ay scène de la commune di xool li xew maire dañuy dem ay scène Xalaat TV di xool li xew kon maire tey ji seen doom yi bu ñu fippoo di génn di coow jafe-jafe réew mi ñoom ñoo leen ci njëkk a encouragé kon réew mi bu fekkee da nga ko bëgg a jiitee comme jiit yu njëkk ya yow da ngay sànq sa bopp sànq réew mi doxeetul noonu Macky Sall nekkal ci temps bi quoi tamit benn xale bu ndaw nga yow juddoo goo xale nga nekkal ci temps bi bu mu la rëcci temps bi rëcc la mooy nga jël réew mi di ñu gouverner comme si Senghor moom moo toog di gouverner nga jël réew mi di ñu gouverner mel ni Abdou Diouf ndax sax système Abdou Diouf sax ngay doxal système Abdou Diouf mais loolu dañ koo dépassé ñi ngay waxal mooy ki nga xamante ni man jànguma arabe jànguma français mosuma toog ci banc français mais ni réew di doxee ni pël di doxee dara umpuma ci kon yow jeunesse bi nga am dafa doon jeunesse boo xamante ni dañoo conscient bomb lañ boo xamante ni bis buñ éclaté ci sa kaw wallahi yow xawma kan mais dootoo ko dafati moo tax ma ne la Macky Sall delloo si sa xel ci sa bopp bu baax a baax jeunesse lañ boo xamante ni doo ñu fekk dañuy jox ay ñaar fukk doo ñu fekk dañuy jox ay 1000 ay 3000 pour ñu naan waaw déedéet nekkuñu jeunesse boobu de kon yow delloo si waatal sa xel bu baax a baax réew mi nag ñetti fan yi gis nga ni mu mel xam nga ne lii bu continué woon ba 6 jours lii bu continué woon ba une semaine fan la ñu jëm duñ la fekk pale yàqal la sa àdduna duñ la fekk pale génne la te loolu la ko fi jar dara jaru ko fi réew mi gouverneur taxaw ne ñun de bàyyi suñu 2 mandats am nañ ko ñu ngi sant sénégalais yëpp jàpp sénégalais yi ànd nañoo ñun ba may ñu première chance may ñu deuxième chance foofu la sénégalais yi signé wante woon ak ñun kon nag wasalaamaaleykum dañuy delloo buumi keneen organiser leen yeneen élection ku mën sa morom duma waaye feeg loolu xalaatee woo ko feeg xel boobu nekkoo di ko doxee yàlla xam ne di nga gouverner ba sa mandat jeex na xam naa ne 3e mandat doo ko am doo am 3e mandat di nga yàq réew mi te sa carrière politique wala sa carrière présidentielle di nga ko def ba mu jeex tàkk
te yow du am benn sens fu ñu la tuddee rek ne Macky Sall moom moo doon président boo xamante ni moo toroxal Sénégalais yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.